ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ju ñaawte bon ja xewoon keroog ca Bargny di benn xale bu jigéen bu toll ci juróom-ñetti at bu ñu fekkoon mu faatu ci tabax bu yeggul. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mbir yi léegi tey mu leer. ubbil yéenekaay bi ki ñu jàpp ne moo def loole yéenekaay bi nee nañu takk der yi teg nañu ko loxo démb ma nga ñu garde à vue. journal bi dolli ñu ci ne ci ay xibaar yu ñu am gone gu jigéen gi kenn violé wu ko ni ko ñu bari njoxte. autopsie ba lim wax moo di dañu koo xoj ba mu jaare ci xët mu njëkku Libération yi te xibaar boobee moo fa nekk mi ngi ñuy xamal ne ki ñu yaakaar ne moo yóbbu xale bu jigéen bii di Anta Ndiaye ci tabax bu yeggul faat ko fa gaañi di takk dere jàpp nañu ko démb ci ngoon. ab complice am la ñu njëkk a jàpp ci suba si moo yoole waaji gaañi wër ko ba gis ko jàpp ko. autopsie bag la ca tukkee. Libération nee nañu dàq na waxi viol nee na li faat xale bu jigéen bi moo di xoj gu metti gu ñu ko xoj loolee moo ko xët mënutoon a noyyi ba ca la jaare ñàkk ba kanam. am na it lu ñu ko dóor tir bi nañu Anta Ndiaye di xale bu jigéenub juróom-ñetti at bi dëkkoon ca Bargny dañu ko sàcc bu nuppi rey ko. Vox Populi nañu ki ko rey jàpp nañu ko démb. Enquête dina kay xëy jàpp gémmiñam boole ko yéemu ci bakkan yu bari yu rot ci réew mi ci Mali foro. journal bi nañu ci ay fan yu néew gis nañu ci réew mi ñu fi faat ak ñu fi doon jéem a faat ñu rëcc ci ñoom am na ca ñaari tuut tànk. kirim yi ak ni ñu melaat ci réew mi Enquête dina kay nañu moo joo askan wi ci njàqare li joowoon askanu Sénégal ciw naqar di mbirum dem si yàlla Astou Sokhna. journal Bës Bi Le Jour moom la xëyee bésub tey ba di ñu wax ne coow ak mbamb ak pression yi ci amoon lépp ci njéggale la mujjee. njabootu dem si yàlla Astou Sokhna jéggal nañu waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga baal leen ginnaaw ab médiation di tànki jàmm yoo xam ne kilifa diine bii di Cheikhna Bachir Tall dox na ko ca. le mandat nañu donte famille omarienne bi dox nañu ci ay tànki jàmm def ca médiation ba waa kër ndem si yàlla Astou Sokhna baale waaye loolee du tee yoon di justice moom dem ca ba jeex. Bés Bi Le Jour jëlaat kàddu gi di ñu fàttali ne juróom benn sage-femme yi ñu tudd ci faatuk Astou Sokhna ñeent ña ñu jotoon leen a mandat dépôt ñaar ña ñu bàyyi leen ñu dem seen kër ndaxub liberté provisoire ñoom ñëpp tey ji la ñuy taxaw tribunal ma taxaw ci tourisme bi ak ñaxtu yi nga xam ne ña ca yëngu ñoo ngi koy def. L'As, L'Info, Les Échos, Vox Populi ak Le Quotidien ñoom juróomi journal yépp ci la ñu xëy. kàddu yi Mamadou Racine Sy ci xët mu njëkk Le Quotidien mu fay xam ne état bu Sénégal yi mu diggee woon yépp ne dana ko def ngir suqali tourisme bi ci réewum Sénégal dara la ca deful. ci L'As mu nañu fa ñun dañoo mel ne amuñu ministre du tourisme bu Sénégal di Aliou Sarr. Les Échos nee nañu ñi yëngu ci wàllu tourisme bi jéppi nañu ko nee nañu Aliou Sarr ministre transport aérien la gën a doon ci ministre du tourisme. yéenekaay bi dolli ñu ci ne Racine Sy ak ñi mu àndal li ñu bëgg moo dañu teqale séparé ministre tourisme ak ministre transport jël tourisme bi dénk ko beneen ministre du yoon di justice moom dem ca ba jeex. Bés Bi Le Jour jëlaat kàddu gi di ñu fàttali ne juróom benn sage-femme yi ñu tudd ci faatuk Astou Sokhna ñeent ña ñu jotoon leen a mandat dépôt ñaar ña ñu bàyyi leen ñu dem parrainage bu baax a baax. lii Quotidien di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba di ñu wax ne ministre microfinance di Zahra Iyane Thiam moom ak ñi mu àndal dajale nañu juróomi junni parrainage 5000 parrain ca Sicap Liberté ngir Benno Bokk Yaakaar ñu bokk daje ji ci Libération lu doy waar yéenekaay bi nee nañu moom la ñu def footballkat bii di Papis Demba Cissé. bil journal bi 2 milliards di ñaari milliards yu tojul dërëm moom lañu ko dóor benn l'homme des affaires bu ñu naan Mamadou Diène ñu gën koo xam ci Maadu moo ko ñande lañ seet ay projet la ko tegal Papis Demba Cissé dugal ci ñaari milliards am ndeke projet waxi kese la ci la footballkat bi porté plainte gaañi mandat d'arrêt international Maadu ba démb lañu ko jàpp ci aéroport Blaise Diagne.